auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi ziara ngeen gi family Hann TV Gambia plateforme ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wupp wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor su ko defee ñu ngi gërëm Sidi Diop ci wàllum montage bi di leen ñaanal jàmm di leen baalu ak di leen baal ak di ñaan yàlla boole ñu baal boole ci xaaj ba jëm déwén mbokk yi mu mel ni diiru weeru koor yi benn yoon lañ def wuppa wi li ko sabab nag moo doon xat-xati jamono ndax xam ngeen métier mi yor moo tax dellu siwaat nañu tey ngir fas yéene ànd ak yéen tey nag dina gunge waxtaan wi di sëñ Cheikh Mbacke Kassé mi ngeen xam ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey ci mbindeef mu doy waar mu di salaire nag ñu ngi profité di nuyu suñu xarit Cheikh Diouf di responsable politique dëkk ci département bu Mbour ñu ngi koy nuyu di ko ziar mook mboolem lu nekk ci gannaaw
di ko ñaanal jàmm it ci waxtu wu nekk muy waa ànd soppi sunu Sénégal lëngoo taxawu askan wi jiite ko di moom Cheikh Diouf moom responsable politique bu département bu Mbour ñu ngi koy jaare bu baax mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu nag sama xarit sama wóllëre sama genn wàll ñu gën koo xam ci Balla Poobar dëkk ca Tamba maa ngi koy jaare bu baax ndeysaan di ko ñaanal jàmm ci itteem ci kawe ji yàlla na ko yàlla yokk mbokk yi tey ñëw nañ ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci mbindeef mi di salaire nag bokkut ak salaire bi tubaab di fay ñun biñ ci am gunóor la guy direeku jeexawul ak tànkam ci ñu ko xam salaire nag bokk na ci gunóor yi nga xam ne dañoo tuuti ay bëtam tuuti lool te mën a gis lu bari bala nga koo xam nga nit ko làmp ci lëndëm waaye fan lay ne ñaare mu feeñ ci barab bu yàgg lool mook jargoñ du ñuy sore ak xonxonet man na guddi man na bëccëg moom mbootit du ñuy sore ndax ñoo bokk gaam mbokk yi salaire moomu ci la ñuy waxtaan tey yor na la ngeen yooyu mboot di yor ak yenn ci gunóor yi nga xam ne soo ko gisee dafay mel ni nopp ci ñoom gudd lool ba lépp lu ñuy def ci la ñuy làmbatu moom la ñuy jiital mën nañ ne niki doomu aadama ak xefam bu ko defee ci moom moomu lañ bëgg a waxtaan tey mbokk yi kan mooy salaire ñenn ñi salaire la ñuy wax waaye lan mooy salaire ci wolof yooxu la jooy la wax la waaye salaire dafa am xale da koy def lu tax ñu tuddee ko bu ko nit ki di def comme jooyam lay def ñu ne la bàyyil sa salaire yi baaxut ñun Saalum salaire la ñuy wax xëy na du ñàkk beneen boor waaye ñun moom salaire la ñuy wax su ko defee moom salaire moomu ci lan lay dëkk est-ce que la ngeen mën na koo jàpp ci kàttanam gis nga Spiderman moom nag nu ko feeñ di waxee ñaar boo leen gisee dañuy maskaw di naaw ci kaw ay buñ taxawee sax position la ñuy jël gis nga système am salaire noonu lay doxee salaire du dox day fi taxu su fekkee ne ci sagoom la day direeku donte mu ngeeki tànk ndax dafa am lu am solo loo xam ne waxtu wu nekk dañ koy waxtaan ak yéen mu jëm ci wàllu mbindeef yi suñu borom booleek ñun day nen day tojal doomi sew ñu topp seeni yaay ak seen baay saa soo leen gisee nag gis nga ñoom mbindeef yooyu ngir nga ràññee góor geeg jigéen gi doore ko ci xorondong xonxonet melentaan sànqalañ waxtu wu ne jigéen ji mooy gën a waŋ ci seen gannaaw bindoo kañ ngay xam ab ëmbam mooy su ëmbee waŋ gi nga xamoon ci moom bu ëmbut su ëmbee day gën a rëy mbokk yi salaire gis nga la ngeenam yooyu moom mbóot dañ koo niroole ngir nga xam ne dañ di dimbale ci seen wàllu mbokk yi salaire moomu gis nga bëtam boobu lu muy tuuti gis bi dafa sori yàlla dimbale ko ba mu am kàddu lool gis nga fu mu nekkoon ci sa néeg surtout guddi buy def jooyam yooyu foo toll mën nga koo gis mën nga koo dégg foo toll mën nga koo dégg bu ko defee jigéen jeeg góor gi saa su ne góor gi mooy ëpp ci yaram waaye jigéen ji mooy gën a waŋ ci gannaaw bu ñuy soree nag ñoom ñaar te waxtu wuñ génnee ak seen njaboot du ñuy nangu njaboot gi sori leen seen dox nag ci jàmm
guddi moo ci ëpp guddi ndax il faut ñu xam ne yàlla suñu borom lépp lu mu bind wax nañ leen am na lu ci man guddi am lu ci man bëccëg am yoo xam ne guddi ak bëccëg la ñu man salaire mi dafa bokk ci ñu man guddi man bëccëg waaye xam nga li gën a doy waar ci moom mooy jàpp ko moo gën a jafe ci moom ndax wax nañ leen du dox maanaam jéego wut donte mu ngeeg tànk waaye gi nga su la romboon ni taf da ngay jàpp ne tànki jéego day direeku nga ko gën a mën a jàpp waaye ay tànk la yor na ay jaasi comme soccet ya ca gannaawam nga xam ne ci lay sukkandiku ngir mën a dem naawul nag waaye naawkat yi mënuñ ko naawul de fur déedéet waaye naawkat yi mënuñ ko li leen seen dunqi di jëriñ moom tànkam yooyu loolu la koy jëriñ waaye lan moo ko ci dimbale foofu lu am solo la ñuy bàyyi xel sëñ Cheikh Mbacke Kassé jiite na wuppa wi tey nga xam ne gunge na ko di sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba yow mi nga xam ne nag soxla nga ko ngir jëflante ak moom dina faj hémorroïde dina fajit ndoxum siti dina faj kuli boo xam ne ñun ñii doy nañu ci garanti ndax wax nañ leen ba tàyyi ne ñun lépp luñ jël garanti leer na garabu kuleem garabu siti yónnee na ma ko man ma jox ko ay nit ñu indil ma résultat yu wér barke alxuraan sëñ Cheikh Mbacke Kassé moom dina faj ku ñu liggéey yow mi yor passeport tukki te la da nga koy wocc 76 223 78 95 wala nga woo ko 76 021 62 35 yow mi ñu liggéey ba xàmmetoo guddi ak bëccëg jokkol ak moom sëñ Cheikh Mbacke Kassé dina seet sëriñ Cheikh dina dox ci nit koo xam ne dafa nekk ci loxol buur mbaa kuy bëgg yàlla musal ko ci loxol buur sëñ Cheikh Mbacke Kassé mu ngi Touba nag yow mi nga xam ne yaa ngi dëkke boor yooyu wala rek nga woo ko ci numéro bi 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 su ko defee nga woo ko ci numéro boobu mbokk yi salaire fan lay dëkk lan lay dunde lan moo tax muy génn waxtu wi mu koy wut lu tax doomu aadama bi mënta dajeeg moom ndax jafe na kuy dox ba gis ko muy dem ngir ñu xam ne kenn du yàlla dafa am ay miracle yoo xam ne maanaam ay kéemtaan yoo xam ne yàlla da koy def ci mbindeef moo xam ne fam ne lay ne di ko doxal moo tax li ko musal ci jargoñ mooy lëngeen ba waaye ko noonu nen yi lay naan ndax ñoom ñooñ seen nen yi soo bëggee xam ñaata doom la am nen bi saa bu demee ba toll ci développe pepp bu ne doom lay compter moo tax day mel ni am na benn teng bu ma gis tubaab bi liggéey sax da ngay gis mu def ay tupp yu xaw a kawe nii xam ne boo ko lambee da nga koy daj ñoom seeni nen su yeggee ci ràññeeku comme tey buñ ne woon nit la bu yeggee ci développe ba nga xam ne commencé na jëmmam ci ngay xam ñaata doom la nen bi di ëmb su ko defee moom mi dafa bokk ci yooyu ñi nga xam ne dañuy nen di tojal maanaam ëmbul di wasin moom salaire su ko defee mbokk yi lan mooy salaire moom nag ci xeetu gunóor ci la bokk ndax gunóor benn ci ñoom di am deret déedéet moo tax courant du ko jàpp genn gunóor gu am deret man xawma ko moo tax courant du ko jàpp boo ci tëcc lu mel ni ndox rek moo ciy génn waaye ñoom deret doxut ci ñoom comme ni nga xamee ne noonu la ko baram kawar yi amee ñoom loolu doxut ci ñoom deret moo tax courant bu doon maasit mën nañ cee jaar dox du leen jàpp moo tax tulli ak màlle ci xeetu gunóor yooyu lañ bokk wala fi nag ñu bëri dañ ko wax ne li demee ne tulli ak màlle ñoom ñaar ñëpp ay gunóor lañ yu bokk gunóor guñ doon te wuute ci ay wérgo maanaam ay couleur
waaye mbokk yi salaire li gën a yéeme ci mbiram wax nañ leen néeg bu mu ne bu addoo di nga xam ne mu ngi addu mu ngi sab waaye wet gi mu nekkee léegi boo fa demoon jublu sab gi dikkee la fi neen kon moom ab gaawaayam ci ay tiercé lañ koy natt lu ay minute gis nga ni tubaab fexe ba am minute am seconde am tiercé moom gaawaayam ci tiercé lañ koy natt moom salaire moom amuti dunq nag te it amuti mbagg de laafi mi yëkkati déedéet waaye baram laafi yóbbu luñu ko dara addoom googu nag lu sew la waaye mën na laa sonal lool ci néeg ba yàqal la sax ci booy waxtaan te doo xam fan la na ci néeg bi mbokk yi salaire boo ko xoolee tànki gannaaw yi dafa am lu mel ni jaasi moo tax ci ñaari tànki gannaawam boo ko bàyyi xel moom dafa rinki dafa ràcc li gën a doy waar ci ay mbiram mooy gannaawam googu su ngeen bàyyee xel dafa am ay flèches yu ci nekk comme ni ki avion yi nga xam ne ñooy dem guerre dëgg-dëgg seen gannaaw gi bu ngeen xoolee ni mu bindoo ñetti jam lay am na ci yoo xam ne ñaar nga ciy gis moom diggante bu góor bi ak bu jigéen bi bokkuñ jam yi ngi ciy am ay flèche la ñett yoo xam ne ñu ngi ci gannaaw di ko dimbale ci li muy def moo tax Spiderman day fettaxu moo tax salaire gis nga tey sooy laaj fu mu dëkk danañu ne ci duus ca bënu mool ya waaye gis nga bu ñuy raam di ca dugg seen laar yooyu lu mu gudd moo leen di jiitu ci pax mi te it moom la ñuy yurndoo foofu ñoom mboota fa yem saa buñ nee ci biir pax war a génn dañuy gis ñu yoor seen laar yooyu ba laar yi génn nga gis ñu lem ko mu dëng ndeyjoor dëng càmmooy teg ko ci digg bi dinañ xam li ci kanam ak li làqu loolu dafa bokk ci leen di andil xabaar ñoom ci lépp leen war a lor
ñu dem na teen ba dee na yàlla ñu dem na yaay teen ba dee na ñu dem na teen ba dee na ñu dem na teen ba dee na yàlla bu ko defee nu muy def mooy waxtu woo xamee ne nekk na ci wanag bi ak yi ñu leen wax wal ci barab boo xam ne tànk bëreetu fa ndax li tax seen dégg sori mooy tey suñ nee ci duus dégg kuy ñëw ak tànkam dañuy dégg yuqu ñoom ci duus bi ñoom commencé nañ di defaru ndax lu tax mooy mënoo leen a dëgg te mënoo leen a jàpp suuf la ñuy nekk yow di faj seen soxla moo tax Solaire dafa doy waar moom nag du màtt du weq ay mbindeef la ñu yàlla indil ngir environnement bi ndax tey boo seetee ki lakk toolu gerteem buub gerte ga la fa des rek lay ñëw bokk ak moom ndax wërsëgam la ci yàlla def mbokk yi Solaire su ngeen bàyyee xel bët bu ñuul kukk la yor sew waaye soo ko fekkoon ci lëndëm jam ko làmp di nga xam ne ay bëtam moo toll fii ndax bët bi day delloo mbokk yi Solaire ñu fàttali leen ne mbindeef mu doy waar la mbindeef mu amub yar waaye mbindeef mu jar bàyyi xel bu ko defee bokk na ci mbindeef yi nga xam ne bàyyi leen xel jaadu na
te xam ne mbaam gàtt na waa ci jur gi la. noonu lañ bëree njëriñu baatin nag surtout bi dem ba nga yëg ne ñetteelu filesam dafa taxaw mooy li ne ci gannaaw gi séq ko ñaar lañ ñetteelu ci digg bi lay ne. mbokk yi salaire du ñàkk foofu la ñuy yemale waxtaan wi dig leen daje ba altine ji di ñëw fàttali leen ne événement moo ñu tënkoon waaye dellu siwaat nañu ca nañ ko daan defee. gunge woon na waxtaan wi nag di sëñ Cheikh Mbacke Kassé man ngeen koo wooj 76 223 78 95 wala 76 021 21 35 su boobaa di ngeen ko am. su ko defee ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun defal jàmm Sidi Diop ci wàllu montage bi. ñu ngi ñaanal mboolem ku pëwi naan toq sa nopp rek ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.